IRAP mom ci bopam multiplicateur de semence la manam mom da fay ful jiw ful jiw nak buñ ko waxé amna ay producteur multiplicateur de semence waye IRAP mom ci bopam dafa nek organisation bo xamné multiplicateur de semence manam da fay ful jiw fimu koy ful itam fulewu ko ci kaw asaman si fulewu folewu ko itam ci bir geej gi waye mu koy folé ci souf si nga xamné yeen baykat yeen kay def lolou ñu am ci cyant bu baax ndax ren fan yi rek ku ñew IRAP gis nga né ñi bari na ño xamné ñu ngi fi ñew di jënd ci jiw jiw nek base bi nek lu am solo base bobu mu nek nak tax yalla dogal ñi nga xamné ñoy sunuy njaatige ci walu projet bi nga xamné mom la bëgg waxtane muy wa fonk ci ñi té mass mi nga xamné mo tok sax moy chef de projet bi nek fofu nonu ci fonk nga xamné dañ ñoo am fo projet bobu paré ñew yakalé ñuko ñul wa IRAP waye ñu and ko ak jigjam and ko ak yenen kurel yu nek ci yenen gox yi ci yenen région yi projet bobu nak ñew wa ñu sant ci bobu wa fonk bu baax ndax bo bëggé liggéey mbir mi té amo buntu bi dina la jafé pour nga def ko ni ko bëgg waye yalla dogal nañu biñ ci andé ak wa fonk ñu bungé ñu ci ak li nga xamné pour ñu jultu way ñu xamné war nañ ko am yépp pour doxal projet bobu yalla dogal nañ wa fonk tek nañ ko ci suñu lox fonk nak and ci ak sol and ci ak wa AFD nga xamné ñom ñoo financer projet loolu nak bi nga di xamné yalla dogal nañu tan acteur yoy muy baykat yi ku ci nek IRAP def len ni muy fu daw ci deuxième phase bi ñaar fukki lañ won waye ren ci ñettelu phase bi ñu lancer ñettelu phase bi ndax gis ne projet bu doxé am première phase mu dox ñu yok ko mu am deuxième phase mu doxat ñu ne ah li de dox na nañ ko def ñetti phase ñettelu phase bi mom lañu lancer ci janvier bi passé kon xam nga lool liggéey bu am solo motax ñi nga xamne ñokoy financer gis ne ben yoon biñ ko jëkke dox mu ñetti at dox na ñu yok ko ñaarelu phase bi mu amat ñetti at ñaarelu phase bi ñu gisat ne dox na tamit ñu ne ah kon dinañ ko defat ñetti benen troisième phase lool lu dox la wara doot légui ci troisième phase bobu nak ci lañu yokkat acteur yi ndax ñun ci deuxième phase bi ci lañu duggé ci projet bi IRAP ci deuxième phase bi la ci duggé waye bi mu ci duggé itam amon na ci acteur yi ci baykat yi ñaar fukki baykat yo xamne ño doon bay dugg lan lañu waxtane won ak baykat yoy dañ leen non baykat bo xamne bëgg na bay ci dugg ci projet bi ben au moins di nga am hectare bo xamne yow jaglel nga ko projet hectare bo xamne di nga jaglel projet bi li nga cey bay do ca def engrais do ci même jiw bi kay bi nga fay ji sax do ko jaxase ak poudre mais mbay mu sel lañ ci bëgg pas biologique waye nak au moins transition agroécologique lañ ci bëgg bu ko defé lolou ci meññé lolou ci jëgé nek lo xamné lu sel la nit ki bu ko lekké du ko indil ay jafé jafé comme niko soxna mari doon waxé légui ci lek bu sel bi ci bobu nak buñ ko bayé bu producteur bu bayé ba paré ñu né ci sa production bobu hectare bobu nga am 80% yi projet bi da kay jënd dal di koy soppli def ko farine jox ko boulanger yi jox ko femme transformatrice bu dé femme transformatrice itam amon nañ ci fanwer ren ñu ngi dem ci ñeen fukk ci troisième phase bi amna ñeen fukk bobu itam femme transformatrice jigen ñoy itam dañu waxtaanon ak ñom xamal leen né projet bi dé limu bëgg ci yeen limu dem moy lepp farine bi nga xamné mom lay génné mu jëm ngeen jël diko jëndé fi ci projet bi waye diko soppi tamit di ci def tiakri di ci def ñu koy xati ay beñe dugu ak yenen produit yi nga xamne ak farine enrichie bi nga xamne mom la soxna yi defar fi yakarna bu ngeen duggé ci biir di ngeen gis produit yo ay tiakri ak yoy yep amna jigen ñoy tam nek ay jambar yu bax comme niko président waxé dem nañu ba sax yematuñu ci li projet bi soxla waye dañuy defar ay ñenen ay nit muy Caritas ak ñom wa vision mondiale président wax nako légui ci introduction bi mu doon def kon dootul jarma di ci dess kon lool nga xamne jigen ñoo jar nañu sargal jar nañu gëreum bu baaxa baax ni ko président wax parce que bu fekkone ne dugub bi mu ngi fi te boulanger yi jëluñu ko femme jigen ñi soppi produit dugub ji jëluñu ko kon fofu lay nekk stocké fi du jar mais lepp luñ ci indi te deuxième phase bi amuñu won minoteur
amuñu won machine buñu waxé minoterie nak moy machine bi nga xamné moy wol dugub yi ba mu nek farine comme farine biñu farine de blé biñu jaayé ñi nga xamné boulanger yi farine bobu ñu utiliser def ko mbour farine bobu tam mom la machine bi di wol ba mu nek farine nga xamné mën nañ ko def beñe dugub mën nañ ci def mbouru dugub ak akay pain au lait ak yoy lool tam yenen acteur bi nak nek boulanger yi boulanger yi tam ci première phase bi amon nañ ci fuk ak ñaar mais ci biir fuk ak ñaar yoy dañ ci amon jafé jafé parce que ñëli at yenen acteur yi ñam naam yokku nañu muy baykat yi ak jigen ñi soppi waye boulanger yokku wuñu motax tay bima dem bima nekké émission Bambey FM waxtaan ci ba wax ba lancer appel bi amna boulanger bu ma daf ci tay dégg dafa dégg émission bi ma wax dem rek mu xey daf ci ma ñu wol mako ma togg ak mom fa liñu waxtaan ci projet bi mom amna yéene pour dugg ci projet donc loolu mu nekk lu am solo momi dégg na parce que ñun mënuñu nekk fepp mënuñu xam ñi nga xamné ñom ñoy def mburu tapalapa yi ci all bi yépp waye képp dañ né képp ko xamné ki gis na ko xamné ki mu ngi yëng ci lool ci boulanger yoy mettre ko en rapport manam bolé ko ak wa Europe mëna waxtaan ak mom ba xol nan lañuy def ba duggal and ak ñom bi ak gungé ak ñom ci projet bo mo lool motax kaw ku ñew tay boulanger itam ñom itam non lañ def té ku ci nekk ci acteur yoy ma wax muy baykat yi muy femme transformatrice muy boulanger yi ku ci nekk juntu wa ya nga soxla projet bi jappalé na la ci bé financer lako jëndal la jox tek ci salon pour nga mëna dem liggéey wa deuxième troisième phase bi nak ni yi nga xamne yok nañ ko ci jigen ñi ak ci boulanger tamit ñakul projet bi dina ci dugal loxom pour ñi gën leena japp.